xeexloo Eumeu Sène. waaw di nga ne ko bu Ada Fass ba xeex Eumeu Sène waa Ndakaaru for ko si suuf. waaw parce que mun na jël coup perdu quoi. barki salaatul faatee billaay wallaay taalaay ndaamali de ku jël droitam bi laayal franc droitam boobu de ko si sàggan ba jël ko si. yàq làmb de moom. ah. droitam boobu yàq làmb de. ah man moom père moom lenn rek laa ko doon père moom lenn rek laa ko doon moytuloos làmb ji bu koy bëree na ko bëree mu gaaw mu bañ a dem en lésir. kon Eumeu Sène. waaw mu bañ a dem en lésir quoi. même bu demee àll bi gëm naa ne mun na daan. non kontooru xale ak kontooru mag bokkul. mais man li ma lay laaj non Eumeu Sène bokkut ak booy yooyu Eumeu Sène bokkut ak booy Eumeu Sène moo gën a pare ñëw Ada Fass bu dee physiquement laay wax quoi man sport laay wax xam nga man nag côté sport mun naa ci wax lu ne te li ma ci wax dara du ko dindi parce que man sport laa xam quoi moo tax man affaire sëriñ bu ñu demee ci affaire sëriñ ak affaire gàllaaj yooyu du ma ci sax wax parce que man dama ci wax. waaw léegi xam nga si affaire sport. si wàllu bëre Eumeu Sène mun naa boot Ada Fass jàngal ko bëre mais lamb moo doy waar. waaw mais est-ce que tamit Eumeu Sène moom lan yan danger la mën a def ci combat bi tey ba jëlee ci lu ko naqari tey boo mënoon. yan danger yi mu def mu respecté Ada Fass respecté ko jox ko cëram jox ko lu mu moom respecté ko ba jàpp ko daan ko naan ko ñu ñibbisi mu respecté ko. kon yow xam nga combat bi ni muy demee. Eumeu Sène koo wax ne yaa mën Ada Fass yaay nax sa bopp man du ma ko mës a wax ne yaa mën. parce que yaa fay ko. dëgg parce que bu fekkee da nga kontaan ak kii bu fekkee da nga contact ak Boye contact ak kii nu mu tudd Doudou Sané. contact ak Sadio contact ak Boye ñoom Prince contact ak ñoom ñëpp lu yow boo ñëwee da ngay yaakaar ne Ada Fass du dara. waaw xam nga tey jii li nga wax noonu dëgg la xam nga tey jii nii comme yow li nga wax noonu dëgg la yow li nga wax noonu dama la koy nangul am na mbër yi mag fii nii yow ay temps mënuñ la woon daan géeju Pikine xam nga loolu man fekkee naa ko nekk xale bu ndaw ay mbëri mag fii nii biir Pikine fii nii da nga doon jàpp diin ya wala nga jàpp leen géej wala nga jàpp leen saal wala contact bi te mosoo bëgg a bëre nga bëtt leen. waaw kay nga daan leen léegi nag yow ñooñu bu fekkee da nga yaakaar dama am benn wax xaaral ma fàttali la wax jii nii boo ko laajee Eumeu Sène dina la kii di wax nii ku ma xam la. waaw Eumeu Sène daf ñu mos a fekk géej benn jour. géej yaram waaw di bëre ak kàdd gi mel na ngay gis nii. kàdd gi mel ni waaw. jamono boobu kàdd gi mu ngi yëngal boobu jamono boobu ci la kàdd gi daan gànna seeraas ndar jour boobu bi ñuy dem ndar. ci suufu siège xale yi ci njaxajaay bi ci suufu siège yi laa dugg pour dem stade pour dem ndar boobu jamono boobu ñoom laa sana ñoom ñëpp ñu ngi ci écurie bi écurie Pikine Nord jamono boobu. dëgg la. boobu du ma ko fàtte mukk jamono boobu la Cheikh Diop Mbaye benn son bu bees génn mooy xare na Badar daan. son boobu jour boobu noonu la génn su ko teg ko ci. waaw na leen def ça va bien Badiane ça va bien. kàddu gi wàcc ci àll bi di sangoo ay saafara. dëgg la. ko Eumeu Sène mos nga ko fekk géej di contact ak kàddu gi barki alxuraanu karim façon jënd bu ne lay daan kàddu gi. dëgg la. xam nga après la ko kàddu gi wax. dana ko bu fekkee daan ma fii ci tefes bi fii moo tax nga bëgg ma yem. soo ma ko jëlee esat dama lay yeew ba nga dëgër dóor la ba ngay bëgg a dee. yaay non. waaw man daal ma Eumeu Sène daal la fonk lamb yi xam ne. moo dama la lamb contact ak Doudou Sané di ko daan. contact ak Boye ñoom Boye ñaar ñoom ñëpp mënuñ la daan parce que contact la. boo ko teg esat. dëgg la. esat mun nga ñëw. tey xanaa ma su ma la waxee dëgg rek nag du ma fen quoi yàlla moo ma tiim sa combat Talfa. ma fekk nga ma sama gaale ma toog nii nga yor dóoru ànd ak mbale. waaw. ñëw ma taxaw ñu toog nii nga ne ma nii man la yow sa combat Talfa yow doo dem entraîné nga ne ma pourtant géej laa jógee nii da nga def laajal fàllu ba ne ko nii booy sama mbir bi nii sama mbir bi tiit naa ci combat bi sama mbir bi du entraîné. wax na ma nii waaye mu wax la leen nag du entraîné de mais biir géew daan ko dafa jafe kii nii bërëb yi. ma ne ko non parce que xamal la dafa mën a bëre ba pare moo gën a ñeme booy yi ci biir géew. xeexloo Eumeu Sène. waaw di nga ne ko bu xeex Ada Fass ba xeex Eumeu Sène waa Ndakaaru for ko si suuf. waaw parce que mun na jël coup perdu quoi. barki salaatul faatee billaay wallaay taalaay ndaamali de ku jël droitam bi laayal franc droitam boobu de ko si sàggan ba jël ko si. yàq làmb de moom. ah.
droitam boobu day yàq làmb de. ah man moom père moom leen rek laa ko doon père moom leen rek laa ko doon moytuloo lamb ji bu koy bëree na ko bëree mu gaaw mu bañ a dem en lésir. kon Eumeu Sène. waaw mu bañ a dem en lésir quoi. même bu demee àll bi gëm naa ne mun na daan. non kontooru xale ak kontooru mag bokkul. mais man li ma lay laaj non Eumeu Sène bokkut ak booy yooyu Eumeu Sène bokkut ak booy Eumeu Sène moo gën a pare ñëw Ada Fass bu dee physiquement laay wax quoi man sport laay wax xam nga man nag côté sport mun naa ci wax lu ne te li ma ci wax dara du ko dindi parce que man sport laa xam quoi moo tax man affaire sëriñ bu ñu demee ci affaire sëriñ ak affaire galaaj yooyu du ma ci sax wax parce que man du ma ci wax. waaw léegi xam nga si affaire sport. si wàllu bëree Eumeu Sène mun naa boot Ada Fass jàngal ko bëree mais lamb moo doy waar. waaw mais est-ce que tamit Eumeu Sène moom lan yan danger la mën a def ci combat bi tey ba jëlee ci lu ko naqari tey boo ma. yan danger yu mu def mu respecté Ada Fass respecté ko jox ko cëram jox ko lu mu moom respecté ko ba jàpp ko daan ko naan ko ñu ñibbisi mu respecté ko. kon yow xam nga combat bi ni muy demee. Eumeu Sène koo wax ne yaa mën Ada Fass yaa ngi nax sa bopp man du ma ko mës a wax ne yaa mën. parce que laa fay ko. dëgg parce que bu fekkee da nga kontaan ak kii bu fekkee da nga contact ak boy contact ak kii nu mu tudd Doudou Sané. contact ak Sadio contact ak boy yooyu ñoom Prince contact ak ñoom ñëpp léegi yow boo ñëwee da ngay yaakaar ne Ada Fass du dara. waaw xam nga tey jii li nga wax noonu dëgg la xam nga tey jii nii comme yow li nga wax noonu dëgg la yow li nga wax noonu dama la koy nangul am na mbër yi mag fii nii yow ay temps mënuñu la woon daan géeju Pikine xam nga loolu man fekkee naa ko nekk xale bu ndaw ay mbër yi mag fii nii biir Pikine fii nii da nga leen doon jàpp diin ya wala nga jàpp leen géej wala nga jàpp leen saal wala nga contact bi te mosoo bëgg a bëre nga bëtt leen. waaw kay nga daan leen léegi nag yow ñooñu bu fekkee da nga yaakaar dama am benn wax xaaral ma fàttali la wax jii nii. boo ko laajee Eumeu Sène dina la kii di wax nii ku ma xam la. waaw Eumeu Sène daf ñu mës a fekk géej benn jour. géej yaram waaw. di bëre ak kàdd gi mel na ngay gis nii. kàdd gi mel na waaw. jamono boobu kàdd gi mu ngi yëngal boobu jamono boobu ci la kàdd gi daan gànna seeraas ndar jour boobu bi ñuy dem ndar. ci suufu siège yi ci njaxanjaay bi ci suufu siège yi laa dugg pour dem stade pour dem ndar boobu jamono boobu ñoom laa sana ñoom ñëpp ñu ngi ci écurie bi écurie Pikine Nord jamono boobu. dëgg la. loolu du ma ko fàtte mukk jamono boobu la Cheikh Diop Mbaye benn son bu bees génn mooy xare na Badar daan. son boobu jour boobu noonu la génn su ko teg ko ci. waaw na ngeen def ça va bien Badiane. ça va bien. kàddu gi wàcc ci àll bi di sangoo ay saafara. dëgg la. ko Eumeu Sène mos nga ko fekk géej di contact ak kàddu gi barki alxuraanu karim façon jël bu ne lay daan kàddu gi. dëgg la. xam nga après la ko kàddu gi wax. dana ko bu fekkee daan ma fii ci tefes bi fii moo tax nga bëgg ma yem. soo ma jëlee estat dama lay yeew ba nga dëgër dóor la ba ngay bëgg a dee. lay non. alma naa dama leen Eumeu Sène daal la fonk lamb yi xam ne. moo dama leen lamb contact ak Doudou Sané di ko daan. contact ak booy yooyu ñoom booy ñaar ñoom ñëpp mënuñ la daan parce que contact la. bokkut ak estat. dëgg la. estat mun nga ñëw. tey xanaa ma su ma la waxee dëgg rek nag du ma fen quoi yàlla moo ma tiim sa combat ak Talfa. ma fekk nga ma sama gaale ma toog nii nga yor dëru ànd ak mbale. waaw. ñëw ma taxaw ñu toog nii nga ne ma nii man la yow sa combat ak Talfa yow doo dem entraîné nga ne ma pourtant géej laa jóge nii da nga def laajal Fallou ma ne ko nii booy sama mbër bi tiit naa ci combat bi de sama mbër bi du entraîné. Fallou ne ma nii waaye ma wax la leen nag du entraîné de mais biir géew daan ko dafa jafe kii nii bër bi. ma ne ko non parce que xamal la dafa mën a bëre ba pare moo gën a ñeme booy yi ci biir géew